asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi ñaan ñi tasaare lii na mu gën a yaatoo ndax wax naa leen ni gars yi seen gàcce gi lañ xamul nan lañ koy layalee sa ngéem nañ xamuñu lu ñuy wax xam nañu ni maanaam kori gi mooy dimanche ñi nga xam si ay kilifa lañ nag ñoom ñi ngi ni pat mais ñi nga xam ne si ñooy ay naas ji nag ñoo bëgg a indi ay lëntal di wax ñoom kay dañoo war a noppi rek léegi nag siiwal nañ fu nekk benn vidéo boo xam ni 2019 la woon 2019 lien bi dinaa leen ko wàcceel ngeen dégluwaale ko ak lien lii ma leen di indil nii maanaam lii ma leen di waxal dinaa leen yónnee wàll lien bi nga xam ni si moo amoon 2019 bu ngeen duggee ci commentaire yi da ngeen gis ñu ni ci jamonoy Malick Abdoulaye la woon léegi nag amoon na njuumte gu amoon diggante dimanche ak altine yàgg na gars yi dañoo denc lien bi nag fu kori amee diggante dimanche ak altine rek ñu daal di koy indi wane ni ren jii la waaye nag maa ngi leen di dëkkal maa ngi leen di indil vidéo bi nga xam ne si moom la Arabie Saoudite di leeral ni ñoom ren jii 29 mars 2025 samedi bii passé ñoom dañoo waxoon ni ci seen calcul falaki ni weer wi kenn du ko gis fenn gannaaw gi ñoom nag ñu gis ko ci ay bët ñu ni nag ñoom même bu ñu calculer charia da leen di dab xam nga loolu ñii ñooy ay boromi xam-xam wuute nañu ak waa ASPA wuute nañu ak waa ji Touré xam nga nan Asta Touré ñoom ay juhala lañ xam nga mu Asta même bu xamee dara ci astronomie xam-xamu fiq zéro parce que dégg na ay waxam mënut a tudd sax ay baati arab yi jub bu dee xam xëy na ci xam nga astronomie xam-xamu astronomie calcul la même bu fekkente ni xam-xam bu wér la bu demee ba wuuteeg nas charia dañ ko war a bàyyi topp charia comme ni Arabie Saoudite def ñoom nee nañ bu ngeen ko dégloo dama leen koy tënkal bàyyi leen ngeen déglu ñi dégg arab xam li ma wax ñi déglu arab bu leen neexee ñu yóbbu ci lien bi ku dégg arab mu firi leen ko ñoom nee nañ samedi lañ jàppoon ni weer wi kenn mënu koo gis ak bët loolu lañ jàppoon ci seen calcul falaki gannaaw gi nag ñu gisoo ay bët ñu xam ni kon nag sharia dab na leen looloo tax ñu wari dimanche kon njuumte gi am Arabie Saoudite mooy njuumte waa astronomie ñi nga xam ñoo wax ci falak ñooñu ñoo juum ni weer wi kenn du ko gis far gis nañ ko ñoom nag nee nañ comme dañ koo gis bu leer nañ ñoom looloo tax ñu wari dimanche kon njuumte amul ren jii ci Arabie Saoudite njuumte li ñuy wax yàgg na booba am na juróom-ñetti at xam nga kii gis naa ko def sax ni 2019 la mais jiitu na 2019 jiitu na ko léegi nag na ngeen jàpp na ngeen bàyyi xel ci vidéo bii nga xam ne si mooy indi jax-jaxal bi bu amaatee yeneen ñeenti at wala bu kori gi nekkee diggante dimanche ak altine rek ñu indiwaat ko kon ma bàyyi leen ngeen déglu waa Arabie Saoudite ni ñu layeele seen bopp ni loolu ren jii la bu ngeen bëggee xam ba xam ren jii wala lii parce que lii dama ko téléchargé dinaa ci boole waale lien bi ku bëgg mu xool lien bi ba nii non waaj sax da koy wax carrément sax ngeen déglu ko. هل أخطأت المملكة العربية السعودية في رؤية هلال شهر شوال وتحديد أول أيام عيد الفطر المبارك؟ في البداية صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. شهدت الساعات القليلة الماضية تزايدا ملحوظا في معدلات البحث حول موضوع هل أخطأت السعودية في رؤية هلال شهر شوال وتحديد أول أيام عيد الفطر المبارك، خاصة بعد إعلان المملكة العربية السعودية أن يوم الأحد 30 مارس 2025 هو أول أيام عيد الفطر المبارك، وذلك بعد ثبوت رؤية هلال شهر شوال مساء السبت. أعلنت المحكمة العليا في السعودية مساء السبت عن ثبوت رؤية هلال شهر شوال، مما يعني أن الأحد هو أول أيام عيد الفطر المبارك. هذا الإعلان جاء بعد تحري رؤية الهلال من قبل الجهات المختصة في مناطق مختلفة من المملكة. من الجدير بالذكر أن بعض الدول الإسلامية الأخرى مثل مصر وسوريا والأردن وسلطنة عمان أعلنت أن يوم الاثنين هو أول أيام عيد الفطر المبارك، وذلك بعد تعذر رؤية هلال شوال مساء يوم السبت.
الجدل حول دقة رؤية الهلال. هذا التباين في تحديد بداية شهر شوال أثار تساؤلات حول دقة رؤية الهلال في السعودية. مركز الفلك الدولي أشار إلى أن رؤية الهلال يوم السبت 29 مارس 2025 كانت مستحيلة من شرق العالم الإسلامي وغير ممكنة في باقي المناطق باستخدام جميع وسائل الرصد. كيف تم الاعتماد على الرؤية الشرعية رغم التوقعات الفلكية؟ تعتمد السعودية وبعض الدول الإسلامية على الرؤية الشرعية للهلال لتحديد بدايات الأشهر الهجرية. هذا يعني أن شهادة الشهود الذين يرون الهلال بالعين المجردة أو باستخدام المناظير تعتبر حاسمة في اتخاذ القرار، حتى وإن كانت التوقعات الفلكية تشير إلى صعوبة أو استحالة الرؤية. تجدر الإشارة إلى أن هناك اختلافات فقهية بين الدول الإسلامية في اعتماد طرق تحديد بداية الأشهر الهجرية. بعض الدول تعتمد على الحسابات الفلكية بينما تفضل دول أخرى الاعتماد على الرؤية البصرية. هذا الاختلاف يؤدي أحيانا إلى تباين في تحديد مواعيد المناسبات الدينية وخصوصا عيد الفطر. لكن في النهاية لا يمكن الجزم بوجود خطأ في رؤية الهلال في المملكة العربية السعودية نظرا لاعتمادها على الرؤية الشرعية والشهادات المباشرة. التباين في تحديد بداية عيد الفطر بين الدول الإسلامية يعكس الاختلافات في المناهج المتبعة سواء كانت فلكية أو بصرية، وهو أمر متكرر في العديد من المناسبات الدينية.